dëmm amul dëmm amul bàyyi leen jàkkaarloo ak doomu aadama di ko tam dëmm lu garaaw lu xaram lu bon mu ngi noonu arrêté leen jàkkaarloo ak doomu aadama di ko tam dëmm n'existe pas ku ma mën a imaginer c'est quoi dëmm je défie encore toutes les 7 milliards de personnes vivant sur terre indil leen ma ko mos a fekkee fu ñuy lekkee nit cannibalisme am na ay nitu àll la ñuy doon yoo xam ne bu ñu gisee nit nii bu correct dañuy jàpp ne dañ ko war a lekk dañ lay jàpp nii rey la rendi la wala ñu jam la nga dee ñu naan sa deret lekk la togg la lekk la ñooñu ay cannibal lañ mais dëmm yii ngeen di jàppee dëmm ça n'existe pas kaay leen ma wax leen lii may wax nag kenn du ko dindi ci àdduna kenn déglu leen ma yàlla nit la bind ak jinne ak mala ak malayka ñu koy jaamu ñii la yàlla bind ñu koy jaamu am na malayka yu kàbbar nii di xaar bisu yowmal xiyam am na malayka yu rokkoon di xaar bisu yowmal xiyam am na malayka yu sujjóot di xaar bisu yowmal xiyam dañuy jaamu yàlla mala yi ngeen di gis bu ci xëy julliwul jour boobu lay wàcc liggéey dañuy jaamu yàlla laajal mbott lu tax bu deewee du nëb ay centaines de millions d'années ou bien des milliards d'années malayka ak jinne ak mala nekk fi di jaamu yàlla normal correctement kenn mosu ko cee mooy ngir bëgg a sentir nguuram tax mu créé tooñkat bi muy man nit yaa ngi dégg ñun ñu doog a ñëw ci kaw tooñ boobu nag ngay tooñ doomu aadama di jàkkaarloog moom naan ko dëmm nga boo leen gisee ma indi thème bi xam ngeen c'est pourquoi parce que la majeure partie des maisons ici au Sénégal da nga fay dugg fekk fa coow yi gis nga coowul dëmm yi nii dañ koy coow ba muy topp famille lëmm topp maam topp doom topp sët bañ leen koy xoolee di ci yàq seen der di tooñ ñaata famille ngay dégg ne famille nangam dañ leen di tooñ ba tey ñaata famille c'est vrai dañ leen di tooñ juumu leen de tooñ ngeen di def dëmm bii ngeen jàppee dëmm nii waa ñi nga xam ne ñooy jàpp nit ñi bu tëddee feebar nga ne diw ko jàpp nañ ko bàyyi diw dëmm la diw moo lekk diw moo lekk diw du loolu ngeen gis loolu zahir la kaay leen ma wax leen baatin bi li nekk ci ginnaaw loolu xam nga loo gis am na lu nekk ci ginnaawam déglul ma wax leen lii ngeen jàppee dëmm nii lan la mbaa xam nga kuy iblis mooy seytaane gis nga seytaane jàmm lay bañ a gis jàmm bépp kër bu am jàmm ñëpp neexoo iblis loolu bëggu ko iblis bëggul lool iblis kër guy rajaxoo nit ñi di xiiroo di ŋaayoo ñi di xeex ñi di reyante iblis loolu la bëgg iblis mooy daje ak doomu aadama roof ko feebar li naan dénk la xaalis ne la téyel ma ba pare wëlbati ko jell iblis mooy daje ak doomu aadama roof ko feebar doo dégg ñu naan feebaru seytaane du tuddee nga ko feebaru seytaane n'est-ce pas du yaa ko tuddee feebaru seytaane kuy seytaane kan mooy seytaane voilà léegi am na feebaru seytaane bu ko dugg tëdd na iblis ngir mu tas kër gi yàlla may na ko pouvoir de iblis ak ka am pouvoir nu ko neex lay mel iblis mën na ñëw dugg ci man doon sama jëmm ñëw attaqué la xeex nga naan lil bett na ma fekk iblis a duggoon ci jëmmu lil di ko def loolu nag boo dul tudd yàlla la lay arrivé dee leen julli dee leen jaamu yàlla dee leen wérde dee leen tudd turu yàlla lu am importance bu ngeen toogee dee leen tudd yàlla waaw man nag maa ngi takk seen waaye maa ngi tudd yàlla fu ma toog maa ngi tudd yàlla dee leen tudd yàlla ngir iblis bañ leen jege léegi iblis boo sàgganee ba mu dugg la roof la feebar nga tëdd iblis a ne ci yow iblis moomu noonu mooy soppaliku jëmmu lil tiim la xoj la gis nga boo juumee ci fi nga tëddee sa bàjjan tiim na la sa yaay tiim na la sa rakk tiim na la sa mag tiim na la ñu lay assister boo juumee ba ne lil bàyyi ma allahu akbar lil yàqu na lil dëmm la à vie billaahi noonu la iblis di tasee kër yi ñu jàpp famille boobu di leen tooñ loolu topp lil topp doomu lil topp sëtu lil ba fu sëtu lil taxaw sëtu lil mënatul ñaan jabar sëtu lil mënatul doxaan fenn sëtu lil mënatul fréquenter fenn sëtu lil mënatul lekk fenn ku ma jox lekk mu bañ ku ma jox naan mu bañ ku ma woo sax nga bañ maamu xale yi di weet ak ñoom moytu leen diw moo jàppoon diw ci li ñu amul benn preuve ci lu existé wul
billahi ñaata mère ak ñaata pa ñooy si biir lii en silence sonn te mënuñu justifié wu. lu tax ngay topp nit naan ko dëmm dalaa lekkal yaa ko gis muy lekk nit. Iblis dugg jaxase Iblis moo mën a fekk nit bu feebar laa la wax mu yor jëmm benn mère tiim ko xoj ko di ko wax loo bu rëccalee ba tudd turu nit rek ngeen tam ko jëmale à vie yàq dundam yàq addunaam yàq njabootam dootul jar dara. lii dafa xaram lii dafa ñaaw te dafa bëri fii ci Sénégal te bokk na ci esprit yi ñu tarreel dañ ko war a bàyyi ginnaaw te avancé. man ku ma dégg ne dëmm la jour boobu laa lay gën a jege man Lil Sis billaahi du ma daw kenn parce que du dëmm da ngay fen du dëmm yow yaa koy tam mais du dëmm yaa koy tooñ. bàyyi leen tooñ koo fi tam dëmm ci àdduna yow mal xiyaam di nga ko naawal billaahi wallaahi. yàlla mooy bind yàlla bindul dëmm xam nga yàlla lu mu jàppee dëmm naankatu deret la yàlla tudd ci alquran dëmm naankatu deret. xam nga kuy dëmm ci alquran jëwkat bi mooy dëmm bi jëwkat kooku la yàlla def dëmm ndax da koo misaal yeneen bi da koo misaal ci ne jëwkat mooy nga dagg ci yàpp nit ki di ko lekk koo koy dëmm ci alquran yàlla kooku la reconnaître comme dëmm. mais li nga tuddee dëmm yow seytaane la bu laqatu ci ginnaaw doomu aadama di ko def loolu nga tuddee dëmm. moytu leen tooñ baaxul moytu leen yow mal xiyaam dina métti moytu leen. man tamuñu ma de tamuñu sama mbokk tamuñu sama rakk tamuñu sama mag tamuñu sama xarit déedéet mais lii dafa nekk ay réalité yu may gis muy yàq àdduna ay nit ñii di ci xaru ñii di ci yàqule ñii di ci découragé ñii dootuñu mën a am liggéey ñii dootuñu mën a dund ci biir nit ñi ñii dootuñu stable ñii dootuñu mën am jabar da ngay dem ñaani soxna ñu naan la famille boobu dañ leen di tooñ mënuñu leen may jabar. yaa ngi dégg góor bëgg la ñëw di la ñaan si nga wax ko sa papa mu ne la yow góor gi xam nga ko ñii seen famille dañ leen di tooñ effectivement dañ leen di tooñ yéen a ngi tooñ. ma wax leen ko yàlla jinne la bind malaaka mala nit rab yi ngeen di dégg ñu naan rab jikko la rek sa jikko mooy rab sa jikko yow mooy rab bi ngay dégg jikko rek la amul arrêté leen font yi.